bismillah. Am mbokk moo xam ne moom neen doon sàkku ak leeral ci lu jëm ci bis yi ñu wattandiku bis sàngam dees ci def nangam mel ne àllarba ak gaawook yooyu ñi ñenn ñi wattandiku ci ay fóot ak sangook def nangam mooy laaj yooyu doo xam lu ci sukkandikukaay bi fan mooy firnde ji daal. waaw loolu moom bu doyee ci jëmmi imam Malik ci boppam ak li gën a bari ci ngir mi liñ dëgëral mooy ñoom dañuy moytu bañ ko fas loolu kuy moytu ko benn bis dañuy wax al ayyaamu kulluha lillah bis yëpp bis yàlla la dañuy bañ ndax ñu ko bañ rek mais ne sax dañuy imam Malik ci jëmmi boppam moom bis yi mel ne àllarba ak gaaw gi ñenn ñi daa moytu ko yenn yi moom dawuti moytu ko dara da koy tay sax waaye ba àllarba muy def yooyu ñuy tere ngir rek yaqinam gu la xam ne yàlla ay def ak dindi ak ngir bañ ñu xamul dara dem bay fas ne loolu ñu ci moytandiku gaaw gi wala àllarba moo koy def te loolu fas ko jàpp ko moom ak kéefar lay jural ci nit. moo tax boo xoolee Ibnu Rushd day wax ne gannaaw bi mu waxee Ibnu Naaji indi ci saram boobu ne dim ne borom misaal bi ne ndàmpata loolu rafet la mu ne daa jublu ci at yi ci fani at yi mépp wuuteeg ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa doye di ci ñuy bañ a nàmpatalu ba jural leen ñu bañ a nàmpatalu ci gaaw ak àllarba. Ibnu Rushd ne loolu itam di koy gën a dëgëral mooy day gën a wane imam Malik ni mu gëme woon dogalu suñu borom moom dawul wàccanu ko nàmpatalu moom daw ko wala lu mu daan def moo xam nàmpatalu wala leen daw ci moytu benn bis ci bis yi ñi moytu ni gaaw ak àllarba da nga daan tay sax di ko def moo tax man wa yusaxihu imaamu Malik bil qadar. Ibnu Rushd day wax kaana laa yakrahu al xijaamata wala shay'an min al ashyaa'i yawma sabti wal arba'a bal yatahammadu dalika fihima waaye nag teewul nag am na ci nit ñu baax ñi ñoo xam ne nag dañ koy moytandiku ci yenn yi ci bis yu mel noonu te am na tuuti firnde juñ ko fi ñu koy sukkandikoo xëy na moo jural waa suufiyanke yi bari ci waa tasawuf am na yenn bis yu ñuy moytandikoo ne ko def lee waaye am na tënk itam loolu boo delloo ci sarab risaala Zeydi Zarruq leeral na ci loolu ci borom risaala fi wax ci wàllu nàmpatalu mu wax rek ne imam Malik bis yooyu li ñuy bañ rek mooy koo xam ne ak daa xamut nga xam daa réer te ngëmu yàlla dëgërul bu ñuy moytandiku bis yooyu mën naa dem ba jàppe ko noo xam ne bokkut ak nañ ci jublu woon ba fas ne bis yee dafa ko dindi wala lor jooyu bi def sàngam gi mu def lii mu def nii bis bu ko def nii moo waral li dal ko bu ko ci dara dalee loolu lañ ci bañ ndax loolu kon day mujj jàppale bis bay def te loolu képp ko jàpp rek day yàq ngëm dafa ci takk téere sax ni nga ko waxee ni nga ko nangoo mel ne ngir mbali ñi nangu bind alxuraan yi fa takk ko ci sartu nag nga xam ne sabab la mu yàlla lay aara jaare ci waaye boo jàppee ne moom ci cëb bopp moo ko def sax ñenn ñi dañ naan waa dana yóbbu ci kéefar kon nag bis yi itam ñi koy wattandiku rek foofu lañ jublu waaye nag ñu baax nag ñu koy wattandiku mooy Seydi Zarruq na ci saram boobu ba tey ne am na ci kenn ci wax nañ am na kenn ci borom xam-xam yu ko mas a nàmpatalu bisub àllarba wala bisub gaaw hadis bi da cee wute daa am hadis bu ko tere mais ba mu géntee nag far yàlla dool siti daal koy dal mu tëdd gént guddi gént gis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàmbat ko loolu di ko jàmbat tawat di ko dal mu ne ko xanaa déggoon hadis bi ne képp ko nàmpatalu bisub gaaw wala bisub àllarba siti dal ko bu mu yedd lu may boppam muy hadis bi ne man ixtajama yowma sabt aw man ixtajama yowma al arbaa fa asaabahu barsun fala yalumanna illa nafsah mu ne ko kay waaye hadis bi daa wérul neen ci génti ko tedd ki ne ko wax gi ñu wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na rek ndax wóoru doon doy Zeydi Zarruq teg ci ne imaamul Xasaali yi nee na kon xam na ko ci magi suufiyanke yu baax yi la bokk nee na kon nag yu mel nii des na ko war a bàyyi xel di moytandi ko nga ne bu dee hadis bi mel ni doon te wérul tam des te bàyyi xol naan hadis bi wérul la tax di bañ koo def ndax ci wàllu ahkaam mooy atte yi araam yi dagan ak yooyu ci lañuy sart hadis ba wér waaye bu dee yenn ñi moytandi ko yooyu moom mën naa am hadis ba mën naa doon hadis boo xam ne sax wérul doon taxif te du tee ñu bàyyi ko di ko sukkandikoo moo tax mu ne waxad warada al amru bi muraaxaati yawma sulaasa wa aksahu waaye mu ne kon moo tax nag ñenn ñi digle ñu moytandiku yenn bis yi ni ki talaata bu ci kenn def nangam wala arba bu ci kenn def nangam waaye loolu lépp nag wala gaaw bu ci kenn def nangam mun waaye loolu lépp nag buñ koy wax day fekk kañ koy digal mu cay moytandikoo def loolee ñu koy tere na fekk nag mu boole ca xam ne tere gi du tere war du tere araam ni ko suñu soñ waxee tere wattandiku rek la tey mu bañ a fas ne bis boobee mooy def wala mooy dindi wala loolee ñu naan bu ko ci kenn def bu ko ci defee bu ko dara dalee loolee tax mu dal ko loolee ma ci def moo tax mu dal ko waaw loolu la ñu bañ ndax bu ko doon la yàq ngëm waaye bu fekkee da ko wattandiku nii rek
ngir xam ne sabab la wattandiku noonu rek am ñu ne bu waa woyof na te mënees na ko bàyyi xel bu waa woyof na te mënees na ko bàyyi xel wante kon daal ci tënk daal mënees na koy wattandiku ci ñu koy wattandiku mënees na koy wattandiku ci kaw noonu ko suñu soñ bu waxee rek mooy tere du tere araama rek waaye tere wattandiku la te ñoom ñu ngi sukkandikoo ci benn xadis bi ni ko Sayyidi Zarruq waxee Imaam Buxaari wax ko waaye nag na fekk ni loolu lépp dañ cee boole waaye may jàpp ne jëmi bis boobu ci boppam loolu ñu ci wax moo koy def ak dindi ci kàttanu boppam déedéet day gëm rek ne yàllaay def ak dindi waaye loolu kat xëy mën naa doon sabab su ko dal ci bu ko defee ci bis bii yàlla mën naa def loolee dal ko wala loolu moom du aay moo tax sax nga gis ñenn ñu baax ñu sufiyanke am ñenn ñoo xam dañu xëtt loolu ngir bañ nit ñi xam ne ngir bañ nit ñi jàppe kuñ ko war a jàppee waaw gis nga sëriñ bi sëñ Sohaybu bis bu ko sëriñ bi doon watuloo ba mu demee coom sëriñ bi doon ko watuloo àllarba la dëppoon bisub àllarba la woon ñu ko daan nettalee bisub àllarba la woon te mel ne sa bis ba dafa xawoon a fatt te xool digal ma dem wattu kon ñu mel noonu nga xam ne léeg-léeg ñu xëtt yu mel noonu ngir bañ ña xamul dara wala ba dee ko ñu mujj dem ba taral ko ba jàpp ne àllarba ko ci def nangam rek faaw nangam la koy daal ngir àllarba gi ko def wala bu tukki woon dara dal ko sax mu jàpp ne tukki gi ci tukki moo tax mu dal ko yu mel noonu bu baax des koy moytandiku ngir loolu wallahu ta'ala a'lam